أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom la ñu nekk muy aljuma. di leen nuyoo fii nii ci kër Serigne Amdi Yacine Fall moom Chérif Assane moom Cheikh Ibrahima Fall di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu gën a yokk aw fanam gën a yokk ak wéram bu baax a baax a baax noonu lañ koy ñaanee tamit suñu kilifa suñu sang suñu bunt ci kër Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Amdi Khady Fall di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal suñu borom gën a yokk aw fanam gën a yokk ak wéram ba yéene ji mu am ci yoon wi suñu borom defal ko te ñu ànd koog moom incha allahu taala. tey jii nag ñu ngi fii ne ci kër Serigne Amdi Yacine Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. bi leen gisee jotaay bi nag li ko waral mooy dañoo jotoon ndigal ci Cheikh Mouhamadou Fadil Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall di ko gën a ñaanal suñu borom gën a yokk fanam gën a yokk ak wéram bu baax a baax ak mboolem njaboot yëpp ak ay magam ak ay rakam yëpp di ko ñaanal suñu borom gën a yokk aw fanam bu baax gën a yokk ak wéram. ñu jotoon ci moom ndigal waroon a yeesal daal alxuraan ji nga xamee ne suñu sang bu baax ba tàmbale woon na ko di ci liggéeyal suñu borom ba fi mu suñ jonni tey jii nii ñu dem ba toll ci jamonoy daara ji ñu gën koo war a yaatal gën koo yeesal gën a fexe ba mu gën a dëppoo tamit ak jamono. depuis diir bu yàgg defoon nañ lancement bi ci bañ màggalee ba ci suba ga ñu tegoon xeer wi tey jii nag di àjjuma le 17 octobre 2025 ñu tàmbalee liggéey bi. ngeen gis ne moolkat yi ñu ngi nii suñ ginnaaw tàmbali nañ liggéey boobee nag moom lañ ñëwoon ngir di leen ci soññwaat bu baax a baax a baax ñu gën cee góorgóorlu di xam ne liggéey bu alxuraan la nga xam ne yemale wuñ ko ci ñi nga xamee ne ñoom ñoo bokk liggéey bi rek waaye liggéey bu alxuraan bu ñu ko waxee moom képp koy ab jullit rek boo ko gisee war nga cee mën a dugal saw ñaq kon képp koo xamee ab taalibe nga kooku moom maanaam ci moom la ñuy tàmbalee waaye képp koo xam ne ab jullit la ñu ngi lay woo ci liggéey bu baax a baax a baax te loo ci man nga mën ko cee def ndax lu baax moom fépp la baaxee waaye nag rawat na di ko def ci alxuraanul karim ndax moom mooy loo xam ne moom moo nekk suuf ci kaw suuf gi di représenté jëm suñu borom ji ndax moom dafa bokk ci melo suñu borom yi kon nag képp koo xam ne da ciy yëngu war nañu am ab taxawaay ci moom di ko jàppale bu baax a baax rawat na nag bu ay nit amee initiative di taxaw barab bu mel noonu kon nag ñu ngi ciy soññ ñëpp tàmbalee ko taalibey kër gi ak képp koo xamee ne maanaam ku bëgg lu baax nga di def lu baax ndax lu baax moom buñ ko wootee suñ borom subhanahu wa taala day wax naan saabixu ak saarixu lu baax moom boo ko gisee rek gaawal dox jëm ca boo ci jëmee rek suñ borom mën na la cee defal sutura bu baax a baax a baax ba li nga ca bëgg ñu daal koy am kon nag ñu ngi soññi mboolem jullit yëpp ak mboolem mbokk taalibe yëpp ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci li nga xamee ne ndigal li nga xam ne moom lañu sëñ bi jox ndax nit baax na lool ngay def dara waaye fa muy gën a baaxee nga koy def di ko def ci ndigal ndax bu ko ndigal lalee rek day gën a yomb buntu boo fëgg day daal di mën a ubbi ko kon nag ñun ciy gën a soññ ñëpp di ko tàmbalee ci suñ bopp mu wàcc ci ñëpp lu ci waay man nga def ko ci ko jaayante woon ba joxe nga jéem a gën a góorgóorluwaat di gën a feddaliwaat si laxasaay nga xam ne yoon moom noonu lay doxee amul wàcc fu ñu toll rek yoon wi noonu lay doxee kon nag ay kàddu yu soññee la woon yoo xamee ne dañ coo jotoon ndigal ngir war koo soññee waaye bàyyi aadama mi dana ñëw gën a soññ mbokki taalibe yëpp ci liggéey bi ngir ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax kon daal ñu ngi wàcce foofu kàddu yi soññee la woon ak doon leeral tamit liggéey bi tàmbal na kon na ko ñëpp gën a bàyyi xel incha allah taala kon xam naa dañuy wàcc foofu kàddu yi daal di jox bàyyi aadama mu daal di soññ mbokki taalibe yi kon bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi
bokku taalibe yi rawatina bokku taalibe yi Baay Faal yi rawatina nag ñi nga xamante ne bii ñoo aju ci kër Cheikh Amdi Yacine Fall moom Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ci ay ndongoom ñu koy wax Lamp Seck te dëkk ci Mbuur moo teewoon fii tey ci tàmbali liggéey bii nga xam ne ni mooy liggéeyu daara ji nga xam ne sunu xalifa bu baax bii fi nekk di Serigne Fallou Fall moom Serigne Amdi Yacine ak rakam yu baax yu tedd yi nësër nañ ko ngir soppali kër gi nga xamante ne bii daanaka moo doon seen wàccuwaay ñoom ñëpp ku ci juddoowul ci biir kër gi ci ñoom it ci biir kër gi nga màggee bi yàlla dogalee nag ñu dem ba jëmu jamono ku baax kooku nga xam ne moo santoon kër gi muy Cheikh Amdi Yacine bàyyi koo fi njabootam gi taxaw taxawaay bu mat sëkk taxawaay bu rafet lool may wax ne ñoom desewuñu puso bi rek mu réer ñu wëlbatiku ne kër gii nga xamante ni mooy kër gu mag yi nga xam ne Serigne Touba ci boppam moo ko joxoon seen wayjur muy Serigne Fall ñoom ñëpp ñu juddoo fi màgge fi jàng fi alxuraan Serigne bi ay taalibeem yëpp seen njaboot ne woon fi doon jàng alxuraan ñu bari wàcc fi ci alxuraan ñu ne kon kër gi daal duñ ko def dul kërug yàlla nag weesuwul kërug alxuraan ci biir loolu bi ñu waxtaanee ba juboo ñoom ñëpp ñu ne kër gi daal dañ ko bëgg a soppi xar kanam gi def ko daaray alxuraan bi ñu jàppee loolu boobu ba léegi ñoom ñu guddi amatuñu bëccëg seen soññe lépp ci loolu la nekk moo bëggoon nag ñun ñi nga xam ne ñooy magi taalibe yi ne ci kër gi kenn ku nekk ca barab ba nga ne ak gox ba nga ne nga soññaat dollee soññaat ne xam naa ne yéen a ngi soññe sax ñu dollee soññaat mbokk taalibe yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bi kat liggéey bu yàlla la du liggéey bu sëriñ bi rek liggéey bu yàlla la ndax alxuraan waxi yàlla la te ñoom njaboot gi maase nañ ci kër gi dañ koo bëgg a def kër alxuraan loolu képp ku ko dégg di jullit rek rafetlu nga ko ba bëgg nag rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi nag yàlla wërsëgale ñu loolu kenn waruñu cee man ba bëgg mbokk taalib bi yëpp jugaat taxawaat seen laxasaay takk seen laxasaay jàpp ci daara ji suñ kem kàttan lu waay man ak lu waay mënul lépp ñu boole ko soññ njaboot gu góor gi jigéen gi ñu ñëw taxaw ci daara yi Serigne Amdi Yacine Fall ji ne ci wetu jumaa ji di jumaay Serigne Touba ji te ku de xam na ni kër Serigne Amdi Yacine fii mu féete ci wetu jumaa ji nga xam ne moom njabootu Serigne Touba gi rek ñoo sosoo lépp luñ fii def lu nekk war naa taaru war naa rafet war naa méngoog jumaay Serigne Touba ji bu ko defee nag mbokku taalibe ñu xamee ko noonu xam ne loolu suñu wërsëg la kenn waruñu cee man kenn waru ci ne man alxuraan kenn mënu koo liggéeyal kenn mënu koo fay bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ba liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee mu sotti ci jàmm ñun ñëpp ñu fekk ko ci jàmm teewe tàmbali bi ñu ci jàmm ubbi tëgg tam ñu teewe ko ñun ñëpp ci jàmm kenn bañ a manqué wax ji gudd wax ji gàtt daal mooy taalibe yi nañ gën a góorgóorlu xam naa ni ñëpp sax góorgóorlu nañ waaye nañ gën a góorgóorlu xam ne yëf yi suñu mbir la waaw xam ne yëf yi suñu mbir la te bay nag si sa wow tànk bala ngaa yuuxu wooku la yuuxul da ngay yuuxul sa bopp ba pare mu bëgg nag ñun ñi nga xam ñoo aju ci kër gi góor jigéen mag ak ndaw bu kenn xeeb dara lu waaye amati sa yitte ne doon daara ji ba kër ñuy jël caabi yi di ko jébbal sëriñ bi lii daal moo doon kàddu yi nga xam ne amoon naa ci ndigal di ko soññ ci ndigalul sëñ Fallou Fall moom Serigne Amdi Yacine ak rakam yu baax yu tedd yi di leen ñaanal yàlla yal na yàlla guddal seen fan yàlla yokk seen wërsëg dolli seen xéewal may leen wërëg-wërale ba tam lépp luñ songati daan ko ci bu gaaw a gaaw bi jaay si diw jën barke maam Cheikh Fall seen maam maa ngi ñaan loolu ci barke barab bu tedd bii ma toog ci barke bis bu tedd bii di ajjuma ji ñu ne fii di tàmbali liggéey bii yàlla na yàlla nangu ñaan bi képp ku dégg sama kàddu nag nga xam ne soññe baa ngoog lii ma doon wax ñëpp laa ko xool te kenn ku ne waroon ngaa mën a toog fii di ko wax ko ni ma ko waxee comme yàlla dafa dogal tey ma ñëwoon fi nag tombéeg liggéey bi tàmbali moo tax ma jël samay kàddu di soññ mbokk taalib yi yëpp yàlla nañ ko ak tàmbali ci jàmm àggale ko ci jàmm ci barke maam Cheikh Fall Babul Mouridina wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالمين مع الأمين فوق الأمين
الأنبياء